أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم. ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المهدر وتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. وأما السؤال الثالث عن مجذوب ارتكب معصية وغفل عن العبادة فنعوذ بالله من ارتكاب المعاصي. هل يسلب إيمانه حتى يصير كافرا أو تسلب معرفته حتى يصير محجوبا فقط؟ laaj bi mooy laajam ñetteel bi mooy majsuub boo xam ne dafa def bàkkaar mu sàggan ci jaamu yàlla yal na ci yàlla musal comme ni ko Baye waxee yal na yàlla musal ci toggoo bàkkaar. Baye mu ne laaj bi mooy hal yuslabu imaanuhu ndax kooku noonu dañuy rekki ngëm yàllaam xatta yasira kaafiran ba mujj nekk di ko weddi yàlla aw tuslabu maarifatuhu wala boog dañuy rekki maarifatu bilaayam xatta yasira mahjuban ba mujj nekk xam ba mujj nekk mahjub dootu nekk aarif faqat. waaw loolu mooy laaj bi daal mooy majzub boo xam ne dafa def bàkkaar wala mu sàgganee jaamu yàlla dégg nga majzub majzub nag boo ko déggee mooy koo xam ne rek dégg nga jógee na ci maqaama dégg nga sulukiya maanaam sóobu na ba àgg ci martaba bu ñuy tuddee majzub dégg nga comme ni nga xamee ne suluk dafa am ñetti marxala dafa am ñetti martaba gis bu itam dafa am ñetti martaba maratibu suluki dégg nga ak maratibu al jës bi maratibu sëyri moo njëkk maratibu sëyri nga war a njëkk a xam ne sëyru am na ay maratib soo paree war nga xam ne suluk moo ca topp am na ay maratib soo paree war nga xam ne jës moo ci topp am na ay maratib am bi affaire bi noonu la dégg nga su ko defee nag kon kooku mooy majzub boo xam ne dafa def bàkkaar majzub mooy ku dem ba am fatxu ci yàlla xam ne ndekete lu dul yàlla nekk xam nga Baye wax na ci benn woo xam ne nit ki bu demee ba xam ne lu dul yàlla nekku fi rek am na fatxu boobu nag mooy nekk nga mooy yaa ngi ci majzubiyatu yaa ngi ci maqaama majzubiya léegi nag Baye wax na ne isnaani laysa minni majzubun lam yasluk wa salikun lam yujzab ku nga dégg ne maqaama majzubiya baaxut majzub maqaama boobu baaxut dafa doye di maqaama gone la wala nga ne jigéen maqaama bi dafa jigéene dafa xale maqaama boobu boo ci nekkee même boo nekkee sëriñ bi gën a mag xalifa bi gën a mag gone nga rek wala nga ne jigéen nga rek dégg nga su ko defee nag mu ne majzub boo xam ne dafa dem ba yàlla gindi ko ci boppam mu am fat ko ci boppam dégg nga ba pare nag mu sàgganee jaamu yàlla ne dootul jaamu yàlla gis nga ñu ngi koy gis am na ñoo xam ne ñu ne ay taaree baay lañ wala ay aarifuna billaahi lañ dégg nga duñu woor xam nga am na duñu woor boo waxee ñu ne waroon naa ca koosi julli woon naa ca koosi wala julli woon naa ca ësal waxi caaxaan la rek te bu ndékki jotee nga ndékki bu lekk jotee nga lekk bu takk jabar jotee nga takk jabar bu wut xaalis jotee nga wut xaalis julli jot nga naan julli woon naa ca koosi julli woon naa ca ësal waxi caaxaan la. am na ko ma sa nettalil sama benn xarit Cheikh Abdoulaye Faye benn daayira boo xam ne dégg nga dañoo dajee woon ci daayira ñuy lijjanti keesu daayira bi waxtaanee daayira bi trésorier bi lekk xaalis bi ñuy wax coolu ne kur trésorier bi ne waaye affaire bi jarul wax xaalis bi ka ko lekkoon ca ësël moo ko lekk fii ci ëbët xam nga di jaay majzub benn waaye jot ne ko xaaral ma ñëw ko dëggoon ndeyam ca ësël dëgg ndeyam fii ci ëbët coow li jeex waaw waxi caaxaan la rek waaw
lekk jotee nga lekk takk jabar jotee nga takk jabar bu génne ci mbedd mi lu rafet nga xool ko waaw toog fii naan ay julli woon naa ci ësël moo tax bàyyi ñu laaj ko laaj bi majzub boo xam ne dafay toggoo bàkkaar sàgganee jaamu yàlla bàyyi teg ci fa naudu billahi min irtikaabil maasi yal na yàlla musal ci toggoo bàkkaar kooku nag ñu ne ko ndax kooku dañuy rékki ngëm yàllaam mu nekk kaafir fil xiini wala boog dañuy rékki xam yàllaam gi mu nekk maxjub fil xiin ñaari ban moo ciy am li xew daal mooy def kati bàkkaar bi ñu koy def naan kati sàngara bu muy naan sàngaar du jur gëmul yàlla loolu xadis la njaalokat bi muy njaalo gëmul yàlla jamono boobu fenkat bi muy fen jamono ji muy fen gëmul yàlla loolu tekkiwul ne waa ji dafay nekk kaafir dégg nga xataan ilaa yawmi diin léegi nag déggul bàyyi tontum li dégg nga su ko defee bàyyi ne fal jawaabu tontu li mooy inal majzuba ki nga xam ne majzub la maslubul ixtiyaari kii mooy ki ñu rékk ci tànn majzub du tànn majzub xaal bi muy dund amul tànn foofu amul lu muy bëgg lu muy bañ xaal bi dégg loolu bàyyi li muy wax de nee na majzub xaal bi nekk noonu muy xaal majzub ya xaal boobu majzub maslubul ixtiyaari majzub du tànn sama benn maam ma sama nettali mu dajeeg benn waa ji mu ne moom majzub la dégg nga mu jël kurusam ci benn xew lañ dajee rek mu jël sama kurus ak maam gi xew li jeex dégg nga sama maam ne ko sama kurus mu ne ko sa kurus moom naa ko sama maam ne ko moom kurus ak jàmbur mu ne xay man àgg naa ci xaal boo xam ne lu ma gis dagan na ma xam nga lu mooy xaal majzub maslubul ixtiyaar mais dugul lu ñuy forcer loolu boo fa tolloo bàyyi dana la wax lii tax ñu tuddee la maslubul ixtiyaar sama maam ne ko mu ne ko waaw mu ne ko kaay ñu gisee waaw comme noonu la demee kaay ñu gisee bismillah marhaban kaay ñu gisee après mu ne mu ñëw ñuy waxtaan mu ne ko yow am nga soxna mu ne ko waaw man mu toll ni mën nga am nga soxna kay salaamaaleykum bismillah mu ne ko waaw mu ne ko foo ko jëlee bis nga foo ko jëlee mu ne ko dëkk sàngam laa ko jëlee mu ne ko waaw sori na di waaw mu ne ko waaw yow léegi su fekkee ne ak nga ci maqaama boo xam ne loo gis dagal na la dara xaraamu jamono jiine ci yow dara xaraamu dara dagal lépp a yem loo fi jël xaalis di ko def ci beneen jigéen an sa yaay newu fa an sa mag bu jigéen sarku ji sa tante ak sa bàjjan yi jëlal rek jigéen la rek yarul ne fii di seet bi di tànn xam nga loolu sharia la bu fekkee majzub ngay dund xaalam majzub ngay dund bu fi teqali jigéen la rek xëccal rek def li nga bëgg a def waaw moo xam ne di yoxe jaxa maqaama bi kenn du ci dëkk de waaw wala udru la yaduumu wala yamumu xabilatan tay ngànt la dégg nga su ko defee nag mu ne fal jawaabu innal majzuba maslubul ixtiyaar fi xaali sukrihi jamono jëm màndee mandi googu mooy du mandi sàngara si ñu xam de mandi ca dégg nga ci sàngaray xadara yàlla bi mooy mu dem ba gisatul lu dul yàlla te xaal boobu noonu kenn du ci dëkk xaal bu danger ngi noonu ñeggim siraat dëgg moo nekk noonu foofu nag gis nga bu la yàlla dimbaliwul foofu ngay nekkee majzub te doo ko foofu ngay nekkee yahud te doo ko yëg comme ni ko Baye waxee foofu ngay nekkee dégg nga majuus te doo ko yëg foofu ngay nekkee nasaraan te doo ko yëg yaa ngi naan jullit laa tijaan laa taalibe Baay la waaye en même temps yahud nga wala nasaraan nga wala majuus te yëgoo ko loolu nag fi mu lay dalee mooy fii boo amul sens fii boo fi accès bàyyi ne ci ngay gën a soxla sëriñ nag fii nii soo fi accès ci ngay gën a soxla sëriñ lu ko mooy rek nga màmm li ñu tuddee màmm yaa ngi dégg de mu ne wa ghaybatuhu ma'duratun kooku noonu absenté gi mu absenté ma'duratun am na ngànt wal udru laa yaduumu wala ya'ummu qabilatan du la bàyyi waxoon ngànt du dëkk te du daj kapp ñun ñëpp yow muqaddam boo xam ne taalibeem yëpp ñoo yem xaal duñ woor te ñu ngi ci xaal boobu bàyyi ne laa ya'ummu qabilatan laa yaduumu koor gu ñëw mu ngeen mel noonu am na muqaddam boo xam ne Kawlax ci benn koñ koor dafay jot ñu taal ay mbana ci buntu kër gi nit ñi di leen romb du taalibe bàyyi ñëpp di leen romb weeru koor ñu togg ay ceeb ak ay mbaxal
dara gënu koo ñaaw li ngay woote kenn xamul lan la yow li ngay woote kenn xamul lan la du diine du tariqa du fayda du dara yow sax yahud yi la tene yow parce que ñoom bu ñuy woor danañ ko respecté nasaraan yi la tene bu ñuy woor danañ ko respecté yow nag nga am lu toll ni koor bàyyi tuddee ko dégg nga habibu qulubil aarifiina ca xutbaam nga ne koor mooy soppeeb xoli aarifuna billaahi yow nga ne aarif nga ba pare di fooyee koor war ngaa seetaat sa bopp dégg nga su ko defee nag wa ghaybatuhu ma'duratun kooku am na ngant ndek absence bi mu def ghayru muxaatabin bi shay'in ko kenn waxut ak moom ci li adami taaqulihi wala nga ne taalluqihi dégg nga ndek ñàkk gim ñàkk xel ndax xadara bi muy dund ak itam wala nga ne ngir lim fi mu aju mooy xadara bi ba léegi wa fanaihi ak jeex gim jeex ba gisatul dara wa dalika xaalun la yaduumu bàyyi nag ne loolu xaal la boo xam ne laa yaduumu du sax wa ida saxaa kooku noonu bu xeree wa rajaa an xaybatihi mu delluwaat ca jógee ca absence ba ca xëy bi yëddu ga delluwaat nekk kam nekkaatoon soxla lekk soxla naan soxla sangu soxla saliire loolu yëpp mu koy sentir fa huwa kooku noonu mukallafun na ko wóor ne kuñ togg jëf yi la mu xaatabun ku sharia wax ak moom la bi jamii takaalifi ci mbooleem wareef yi wa in irtakaba masiyatan bu defee bàkkaar nag fa huwa ka saairil usaati mu ngi mel ni mbooleem ñi mooy yàlla rek waa dañ koy cadré dañ koy dugal ci mooykati yàlla yi in lam yatub su tuubut aw yastaxfirillaha wala mu jéggalu yàlla walam yaafullaha te yàlla baalu ko anhu ci njuumte googu mu def bàkkar boobu mu def walam yashfa fihi nabiyun te benn yonent ramm ko aw waliyun wala benn waliyu fa muaqabun ko ku ñuy mbugal lay doon bi dambihi ca bàkkaar ba mu def fi dunya ci àdduna bi wala axira ak ca àlaxira insha allahu bu neexee yàlla kon gis nga de insha allah bu neexee yàlla ndax yàlla la tooñu kenn dégg nga wala yuqaalu fiihi innahu kaafirun bàyyi ne kooku kenn du wax ne kaafir la kooku kenn du wax ne kaafir la wa masluubun kenn du wax ne dañ koy rékki su dee aarif la bal dañ naan musnibun aji def bàkkaar la qaala saahibu risala borom risala nee na wa annahu li wérta wóor laa yukaffaru ahadun bi dambin duñ kiifarloo kenn ci bakkaaram min ahlil qiblati ci koo xam ne dafa nekk bokk ci ahlul qibla mooy jullit la jullit bi ñu wax ne yéefar la xam nga loolu ñu koy wax mu'tazila dañ ne moom bàkkaar su ku ko def rek yow génn nga ci lislaam dégg nga su ko defee nag bàyyi na laqad xaaba majdubun saxaawata marrada xam nga laqad xaaba majdubun saxaawata marrada walam yufsini taati maala an il huda fa man balaga al matluba fal yas'a shakiran wa illa fa jazmu ruuhi nahju lirrada waxi bàyyi la kun nag xaal bii daal kenn du ci dëkk ku ci dëkk tappalekat nga caaxankat nga faasix nga zindix nga dégg nga bu dee yaa ngi askanoo baay yaa ngi def lu baay bañ bu dee askanoo Cheikh Tidiane yaa ngi def lu mu bañ bu dee askanoo yonent Yàlla Muhammad yaa ngi def lu mu bañ yëkkatil kaamil bi ci suuf si dégg nga soo ko defee nag ba tey mu ne nu mu tuddati kaafirun sarihan wala yukaffiru ahadun bi dambi min ahlil qiblati wa hada la yunafi ma qala Cheikh at-Tidiane mu ne lii nag du dàquwante ak li Cheikh Tidiane wax mu ne wax ji ma wax léegi du dàquwante ak li Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu anhu wax innal murida ne taalibe bi fi waxti mutabaatil hawa ci jamono ji muy topp bànneexi bakkanam yi kaafirun yiifar la sarihan bu wér péng li annahu ndax moom nasaba dafa samp nafsahu boppam bakkanam ilahan muy yàllaam yu'badu bu muy jaamu kama yushiru ilayhi hadithun comme ni ko benn hadis jàngalee maa taxta qubbati samaa'i nekkut ci roon asamaan si ilahun yàlla yu'badu bu ñuy jaamu a'zamu bu gën a màgg min hawan mutaba ci bànneexi bakkan buñ topp Cheikh Tidiane mu ne hadis bii nii ak aaye bii ma ci bëgg a teg muy afara ayta man ittaxada ilahahu hawaahu alquran la su ko defee mu ne aaye beeg hadis bii moom ci la Cheikh Tidiane sukkandiku ne képp ku topp sa bakkan kaafir nga ndax yaa ngi jaamu beneen yàlla ndax bakkan mu ne yenent bi daf ne nekkul ci doon asamaan si dégg nga yàlla bu ñuy jaamu bu gën a màgg dégg nga bànneexi bakkan dégg nga
yàlla di ko wan kaa nga xam ne dafa jàpp yàllaam bakkanam bànneexi bakkanam muy yàllaam bàyyi nag teg ci ne fa yaani cheikhu mu ngi lay firil pour nga gën a comprendre ndax xam nga fii daf ne kooku duñ ko tuddee kaafir duñ ko tuddee maslub maanaam bu nekkee arif duñ ko tuddee maslub duñ ko tuddee kaafir bu fekkee dégg nga jullit rek la waaye Cheikhu Tijaan dafa wax dégg nga beneen wax mooy ne ku topp sa bànneexi bakkan kaafir nga ci lu wér bàyyi nag mu ngi bëgg nga comprendre parce que ñaari wax yi dafa mel ne dañoo xaw a wute mais mul wute bàyyi nag bëgg nga comprendre wax ji mu ne fa yaani cheikhu li Cheikhu Tijaan jublu ci wax ji bi qawlihi annahu kaafirun fi maqaamihi maanaam xam nga aarif buy dox jëm ci yàlla yaa ngi dégg de maqaama boo nekk rek maqaama boobu noonu da nga war a fexe ba doo nekk kaafir ci biir maqaama boobu dox ko ba pare daal di koy jàll nit bari na koo xam ne ci maqaama bi mu nekk di ko dox jàllagut ko kaafir la ci maqaama bi waaye fii wu ne kaafir la ci lislaam masalan dégg nga wax ji de xam nga nekk kaafir ci lislaam ak nekk kaafir ci maqaama bi ngay dox dafa wutee léegi nag bàyyi ne Cheikhu Tijaani li mu bëgg a wax mooy kooku noonu mooy ku topp bànneexi bakkanam jamono ji mu ko toppee te muy dox jëm ci yàlla maqaama bi mu toll noonu kaafir lañ koy tuddee dégg nga ci maarifatu bi ci aarifuna billahi moo tax mu ne ko yaani bi qawlihi annahu kaafirun fi maqaamihi ci maqaamaam wa dalika min baabi xasanaati al abraari sayyiaatu l muqarrabina loolu dañ koy dugal ci cadre way rafeti ñu baax ñi maanaam li rafeti ñu baax ñi mooy li ñaaw ci ñi jege yàlla maanaam yow ki nga xam ne da ngaa baax rek ci baax maanaam nga yem li nga xam ne da nga jàpp ne rafet na loolu mooy li gën a ñaaw ci ki nga xam ne moom dafa bokk ci muqarrabina xam nga kon maqaama yi duñ benn waaw maqaama yi duñ benn waaw xam nga yow mën naa xam sax jëw yow aba ku baax nga waaye jëw lu simple la ci yow yaa ngi dégg de waaye bu fekkee da nga bokk ci muqarrabina yi laa ilaha illallah seet jëw dafay mel ni kabaayir ci yow yaa ngi dégg de dafay mel ni kabaayir ci yow dégg nga su ko defee nag masalan da ngay gis koo xam ne mu ne moom dafay wéetal yàlla masalan ma jox beneen misaal bu bokkut ak bii dafay wéetal yàlla tawxiid lay woote léegi tawxiid bi moom ni mu koy ni mu ko jàppee mooy yàlla mu ngi ci kaw asamaan si kenn waru koo booleeg dara masalan tawxiid lay woote de moom ku baax la de li muy def nii lu rafet la ci moom waaye gis nga ñi nga xam ne ay aarifuna billaahi la kii li muy def lu bon la ndax mu ngi jël yàlla teg ko ci kaw asamaan si bëggut moom li bi mooy bëggut kenn ku laal yàlla bëggut ku ko taxal dara loolu mooy jubluwaayam ku baax la waaye nag li mu def ci lu ñaaw la ci abraar yi ci muqarrabiina yi ndax jël na yàlla teg ko ca kaw li mu def moo gën a ñaaw ñi muy aaye la ñuy def mooy ñii def naan bu leen bokkaale yàlla bu leen ko booleeg est-ce que yàlla mën nañ koo bokkaale xam nga bokkaale ishraak mooy nga jël ñaari mbir yu bokkut boole leen lii mu ngi nii nga jël leneen lu dul loolu boole koog moom loolu mooy ishraak loolu mooy bokkaale est-ce que mën ngaa am lu dul yàlla ba koy booleeg yàlla kon xam nga kii aaye bokkaale ci façon bi ma ko waxee nii ku baax la parce que dafa mu ngi sellal yàlla ndeysaan waaye nag gis nga li muy def noonu di créer lu dul yàlla naan bu ko kenn booleeg yàlla moo gën a garaaw la ñee di def xam nga ndax comprendre nga wax jëm dégg waaw su ko defee nag wax jaa ngi noonu dégg nga su ko defee mu ne annahu kaafirun fi maqaamihi wa dalika min baabi xasanatil abraari siyatul muqarrabina laa tunaafi l maasiyata dégg nga wal maarifatu bàyyi ne xam yàlla laa tunaafi l maasiyata nekk aarif terewutam mooy yàlla bu leen juum nekk aarif terewutam mooy yàlla mooy yàlla bi ñuy wax nag mooy sharia yi comme léeg-léeg nga juum léeg-léeg juumte yi ngay def nii nar léeg-léeg fen léeg-léeg dégg nga jëw léeg-léeg ah déedéet jullit du fen waaw jullit du fen waaw mais xam nga léeg-léeg mu jullit du fen carrément jullit du fen mais comme nga nit mën naa léeg-léeg nit fen woo xam ne defal ko ca dugal du am fen ji defar moo gën dëgg ju yàq léegi yu mel noonu maanaam bu amee
du yàq ci aarifa nit maarifatu nit ki dara maanaam du tax ñu ne kii comme aarif la aarifu du def bàkkaar moo tax bàyyi ne wal maarifatu laa tunaafi l maasiyata wala du noonu waaw maarifatu billaahi du dàq ak mooy yàlla fal ismatu lil anbiya ndax mucc ci def bàkkaar loolu yenent yi rek ñoo ko am yenent yi rek ñoo mucc ci def bàkkaar ku dul yenent yi dégg nga da ngay def bàkkaar waaye nag bàyyi ne walakinna aadatahu moom yàlla waaye baaxu yàlla fii ahibaihi ci ay soppeem wa xaasiyatihi ak ñim tànnal boppam an yaxfadahum mooy def leen di wëttu anil maasi ci mooy yàlla wa yushgiluhum dégg nga mu soxloolee leen wala wa yushghilahum bihi mu yitteeloo leen boppam an kulli ma siwaahu ci wëlis lu dul moom yàlla dégg nga wallahu yaxfaduna yal nañu yàlla wëttu ñun tam wa iyaaka ak yow mi laaj min kulli dalika ci lépp li ma wax wa yuwaffiqana mu dëpp lañu fil qawli wal amali mu may ñu tawfiq ci wax ak ci jëf ba lépp lu ñuy def mu dëppoog li yàlla bëgg dégg nga de mu ne wa amma ashaabu cheikh yi foofu la ñuy jeexale laaj bi wa amma ashaabu cheikh yi waaye taaliba cheikhu tijaan yi radiallahu anhu fa lahum ahkaamun ñoom am nañu ay atte taxussuhum yoo xam ne ñoom rek la jagoo wa taxassusuhum an gayrihim dañoo am taxassus ñoom taaliba cheikhu tijaan yi dañoo am spécialité par rapport ak ñeneen ñi ñoom dañoo am jagle bu bokkut ak keneen ñoom dañoo am lu leen yàlla may lu mayul keneen wa hiya annahum dunubuhum maghfura ñoom luñ def ci bàkkaar yàlla baal leen ko kibaaruha yee ca rëy wa sigaaruha yee ca ndaw maa taqaddama la ca jiitu minha wa maa taaqara ak yee ca mujj bi damaani mawlana rasulillah ci garante mawlana rasulillah yonent Muhammad li sayidina radiallahu anhu ci yonent suñ sang Cheikh Tidiane Chérif radiallahu anhu loolu nag mushafahatan confirmation la boo xam ne yàlla yeneen yàlla Muhammad moo ko jox mushafahatan ci janoo yaqatan ci xëjjaaral laa manaa man du nelaw du dafa nelaw géntu ko wala boog dafa jeneer maa dégg nga laa manaa man bi sharti adamittikaai mooy bañ a wéeru maanaam wàkkeerlu ak wéeru maanaam mooy nga naagu bañ a naagu dégg nga wala am ni ak wóolu min makrillaahi ci pexem yàlla ndax yàlla daf ñu ko aaye mooy yow ngay def bàkkaar naan def bàkkaar rek nu ci bàkkaar naan yàlla dana ma jéggal voilà bu nga def ngay def bàkkaar rek naan ci tariqa tiyaan laa nekk te Cheikhu Tiyaan nee na dégg nga taalibeem dañ leen di jégg xam nga yaa ngi naagu bu loolu bu wax ji Cheikhu Tiyaan wax ci taalibeem yi bu mu tax yow nga dëkk ci bàkkaar loolu mooy naagu parce que yàlla lu ko neex def yuhadhirukumullahu nafsahu yàlla mooy koo xam ne mooy alfaalu lima yurid lii wér na yonent Yàlla Muhammad moo ko garantal Cheikhu Tijaan yi ne képp koo xam ne taalibi Tijaan nga say bàkkaar lu mu rëy lu mu yàgg-yàgg lu mu bees yàlla dala koy jéggal yaa ngi dégg de waaye nag loolu est-ce que war naa tax nga naagu naan maa ngi damay def bàkkaar comme lu demee na noonu déedéet am na benn mbuut ci tariqa bi boo ko defee maanaam bépp xàq joo ma sax amel nit bi nga defee loolu rek automatiquement lay danay jéggal mboolem xàq yi nga mas a def ak mboolem bàkkaar yi nga mas a def jooni salaatul faatih mii rek boo ko jàngee benn yoon fi nga ko jàngee nii rek yàlla dalay jéggal say mboolemi bàkkaar mais loolu est-ce que tax na nga naagu comme ni ñu ko waxee ba pare naan comme am naa salaatul faatih moom xaaral rek yorul may ne fi am na ñoo xam ne nii dañu xëy di bàkkaar ba kenn xamul seen i mbir te ak loolu rek mooy fii dara garaawul fii lu dul yàlla neen la ay dégg nga dara aayul dégg nga yàlla xol lay seet lu ko neex def yàlla xol lay seet te man gëm naa ko wala man bëgg naa ko déedéet loolu doyut de loolu nag moom lay tere mooy bi sharti adam ittikaali wal amni dégg nga adam ittikaali wal amni min makrillah yàlla moo ne fala yamanu makra allahi illa al qawmu al xaasirun ñi perte rek ñoo naan dégg nga ñooy toog rek naan dana baax toog rek naan dana baax déedéet su ko defee loolu bokk ci dégg nga mandarga yi Tijaan war a melloo na ñëm foofu alhamdu awalu daawaana wa axiruha walhamdulillahi min hiinin ila hiin اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين تقبل الله